mbokk yi ñu leen nuy leen fas yéene di leen xibaaru météo ci kàllaama Kocc fa ñuy tàmbale nag mooy li gën a fës ci xibaaru météo yi fa ñuy tàmbale mooy sedd guddi bi jëm ci fajar mi fi ba tey surtout ci côté Ndakaaru Ndar ba côté Casamance poussière bi nag temps yi xaw naa am tuuti ci bët gànnaaru réew mi poussière boo xam dina wàññi gis-gis bi ci bari yenn saa yi ci bëccëg bi loolu ñu ngi koy topp ak yéen poussière bi naka lay mujjee ndax day wàlli jëm ci côté sow bi wala déet ñu xool nag nataalu niir yi ci Afrique sowu jant niir yoo xam ne xaw naa takku lool fan yi parce que fan yi boo doon xoolee asamaan si xaw naa leer mais am nañ ay niir yoo xam ne daanaka bëriwul mais mi ngi ñëw ci bët gànnaar réew mi par yenn saa yi muy nëbb jant bi loolu tamit dina wàññi tàngoor bi tuuti na dem ci bët gànnaar réew mi tamit par yenn saa yi ñu am fa ay niir loolu tamit dina am jeexital ci tàngaay yi mi nga xam ne amoon nañ ko ci bëccëg bi ci côté digg réew mi ak côté penku réew mi ñu xool nag tàngaay guddi gi naanaam seddaay bi nu muy demee dañu am péex moo xam dina takku lool ci côté bët gànnaar réew mi ak sow réew mi fukki degré juróom-ñaar la ñuy am ay ci gox goxaan yu ba diggante Mbuur Ndakaaru Thiès ba côté Ndar foofu yëpp fukki degré juróom-ñett la ñuy am seddaay bi tam na am tuuti ci guddi gi diggante Louga ak côté Diourbel fi ci des lépp nag ñaar fukki degré nañ koy commencé am ak ñaar fukki degré lu tegal fu mu mel ni Kaolack côté Fatick côté Ziguinchor na am ñaar fukki degré benn foofu diggante Sédhiou ak Kolda foofu guddi gi na xaw a tàng tuuti na am ñaar fukki degré juróom foofu mooy gën a tàng ci guddi gi ñaar fukki degré ñeent tam nañ ko am diggante Tambacounda ak Kédougou foofu tamit guddi gi du sedd bu baax ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Bakel ñaar fukki degré juróom ñeent ñu am ko fële ca Matam bu ñu demee ba ci ajuma bu ñu xool bëccëgu ajuma gi nu muy tëddee ci côté tàngooru bëccëg bi nu muy demee Dakar na am ñaar fukki degré ñaar foofu ñett du moos foofu du tàng bu baax na am péex fanweeri degré ñu am ko fële ca Thiès fanweeri degré ñaar ñu am ko Mbour fanweeri degré ñeent ñu am ko fële ca Ndar bu ñu demee ba ci bët gànnaar réew mi fanweeri degré juróom-ñeent foofu mooy gën a tàng soor su boo doon xoolee ci Sénégal yëpp diggante Kolda Ziguinchor Kaolack ba côté Ziguinchor fële ca Sédhiou foofu na am fanweeri degré ak juróom-ñeent fanweeri degré juróom-ñeent tam nañ ko am fële ca Kaffrine bu ñu demee ba Tambacounda fanweeri degré juróom-ñett fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko Kédougou bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi am fanweeri degré juróom-benn fële ca Bakel fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Matam donc mbokk yi pour tënk rek xibaaru météo yi seddaay bi mi ngi fi ba tey mais seddaay bi mi ngi gën a amee doole diggante Ndar ak Ndakaaru dem ba côté Thiès donc guddi gi jëm ba ci fajar gi mais bëccëg gi na xaw a tàng tuuti mais tàngaay bi dina am ay niis yoo xam ne dina am bu baax ci bëccëg gi ba tax na tàngaay boo xoolee fan yee xaw naa wàññeeku tuuti mais mi ngi fi ba tey donc mbokk yi xibaar yooyu la ñu amoon leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam